noo ko jàngatee ak loolu ñu ci mën a indil ci leeral. mission bu ne. ak ni ko nit di dundee. ok ci gàttal. am na koo xam ni salaire lay tàmbalee. ci nu jiite ko lay tàmbalee waaye fas yéene wu ci dee. wallaay mi ngi mel ni ko sujjootaloon sëriñ ba sëñ Modou Kara la woon defe naa no summi woon ko rek. wér na. mënoon na liggéey ba retraité. du mas a daj gafa googu toll noonu. wallaay wallaay ndeysaan. gis nga seetaan la. ku ne ak ni la yàlla bindee. nu bàyyi xel loolu. moom mën na ne fële. yàlla ni ko ni fi nga nekk jàppale sa diplôme yi mooy sa statut waaye man yàlla. am na du fii laa la soxlaa. maa ngi la soxlaa. ci foo xam ne nit ñi ni nga amee ci ñoom yërmande. te nanu bàyyi xel leen de. gis nga nit lu la gane ci sa àdduna liggéey nga ko sa gannaaw bu yàgg te yëgoo ko. la ilaha illallah. bu dee lu bon la bu dee lu baax la nag. déglul wax ji de. waxal li nga waxam waxaatal baamtu nit lépp lu la gane sa àdduna. ba nga naan alhamdulilah. billaahi wallaahi liggéey nga ko foo yëgewul woon. mas